dikkati naa ku newul Afrique waajalal sa bopp day waxoo ko dëgg. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne président bu banque africaine bu développement day mooy artu Afrique xamal ko ne dafa war a waajal li nga xam ne nag moo ko yor moom Afrique gii mu nekk nag ab crise boo xam ne àdduna wërngal këpp la fas yéene laal te ci wàllu dund lay daal di dooree yéene kaay des médias bi daal di may xamal ne moo taxit artu gi ma nga jëm nag ci denduk Afrique ngir ñu waajal seen bopp ci xiif gi nga xam ne mi ngi fëgg ci sunu bunt te bu ñu nooyee mu daal di ne faax nib gan goo xam ne woowu nu ko mu daal di dikk yéene kaay bi ne ma ci Sénégal moom xiif gi daal dina fiy lalu ba nuppi Sénégal njaay gii bari na ci ñoo xam ne ñetti repas mënuñu ko assuré lu toll ci juróomi téeméer ñeent fukk ak juróom-ñeent junniy doomu aadama soo moytul nag xiif gi na leen tongal diggante Matam ak Kanel Tribune ne ma du fa yem ndax nag xamle nan ni juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn junni yu toftal ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróomi doomu aadama fii ci réewum Sénégal xiif dina leen tongal ci fan yi ñu jëm mu di nag téeméer boo jël ci askan wi juróom ya boo moytul jafe-jafe xiif lekk daañu ko am yéene kaay bi ne ma nguur gi day nee na dina yónnee ay nit ñoo xam ne jàpp na ni xiif sonal na leen ak coono ñeent fukk ak ñeenti milliards la nguur gi di jël daal di koy jébbal ñooñee nga xam ne ñu ngi ci jafe-jafe saa si tembe xiif sonal askan wi Sud Quotidien daal di may xamal ne fii ci réewum Sénégal day tàqale xiif ak ñenn ñi du yomb de ndax nag lajj gi ma nga commencé ci kaw professeur Mamadou Moustapha Kassé doyen honoraire bu FASEG ne fii ci Sénégal day tànk jaxasewuñu ñi nga xam ne ñoo xam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dogal jafe-jafe xiif lekk Sénégalu tàqalikoo ak moom xam le na ni jéego yu def ci mbay mi waaye tam def ko ci xëy mi dee su ko gis tànk soppi wuñu ak doxalin l'observateur ne enquête bi nga xam ne ANSD def na ko ci Sénégal ak nekkin wi daal dinay indi jiixi jaaxa ndax daanaka ndakaaru jël job Sangomar fii la lépp di xewee fii la ñëpp tasee yéeni kaay bi dama benn kilomètre carré boo gis ci ndakaaru juróom-ñaari junniy doomu aadama dëkkee nañu ko te it nag enquête bi daal dinay xam ne ni Sénégal foo xaajee aw askanam xaaj wa ca des amuñu fukki at ak juróom-ñett te dañuy bari l'observateur ne ma sutura di fi gën di xaaweeku saa boo xëyee yéeni kaay Futurs Médias bi daal di may xamal ne xoolal rek ñaari image yi nga xam ne fan yii ñu génn daal dinay lëmbee réew mi benn bi mooy Cheikh Omar Diagne bi nga xam ne daal dinañ koy filmer ci biir kaso ga mu nekk ba ca des Ndeye Khady Ndiaye bi nga xam ne filmer nañ ko mu daal di nekk ci biir bureau doyen des juges source a daal di may xamal ne loolu kay administration pénitentiaire bi lañ ci joxoñ baaraam ak tuuma nee ñu nag lu njiit njaag ci li dal Cheikh Omar Diagne ci film googee ñoo cay njaag l'observateur ne ma waaye yeddante sunu biir day jot na waxante dëgg ci sunu biir ñun Sénégal jot na lan moonu dal dañoo dëgg liggéeyu jàmbur wala jikkooyee yàqu rek fii ci Sénégal sutura zéro xasante geeg ŋàññante gi dem bay weerante daanaka moom lañ dëkkee ci réew mi mbaadu politique dong moo ko waral Le Soleil yéene kaay ne en tout cas politique bi daal jax na ci réewum Sénégal te jamono ji ñu ngi ci waajtaayu nag élection législative yi parti yi nag war a soobu ci ñaari campagne ci benn at jóge nañ ci local tàbbali ci législative Le Soleil yéene kaay ne moo taxit jafe-jafey financement parti yi ñu ngi ci daal di sëngeem saa si tembe critique yéene kaay ne yeewi askan wi daal moom jamono ji ak yokkuteem mooy jafe-jafeem ndax nag xeexoo gaa ngi ci biir investiture yi xëccoo goo xam ne mi ngi mel ni tulleeg maale dañoo faf sax nag dëkkal investiture yi ci biir coalition bi xam le ni nag parti yi ak mouvement yi nañu def seen investiture ba nuppi bu ñu noppee jox ko coalition bi mu daal di attee critique yéene kaay ne ma loo ci mënti dégg it nguur ga moom ma nga màkk opposition baa nga bàkk waxtu wa Sénégal di jax-jaxi ci wàllu politique gaa yi di wax ci wàllu investiture ak yeneen président Macky Sall ak soxna Macky gaayam ñoom ña nga màkk booba nag gaayaa nga bàkk l'exclusive yéene kaay ne ma Omar Sow mi nga xam ne moo des fii ci Sénégal de ma ngay dal ci kaw ñenn ñi nga xam ne tax nañu ñàkk élection yi ñu génn Omar Sow daal di xamle ni nañu nangu ne fii ci yëmbal lu toll ci ñeenti junni ci baat lañ leen daal di rawee diggante Assome Diatta ak Amadou Xot lañ doon xaar ci ñoom amuñu ko Omar Sow ne gaa yi dem liggéey ak ñoo xam ne xamuñu dara ku ci mel ni Cheikh Tidiane Gadio moo taxit résultat yi firndeel na ko ci département bu Yes bu Kër Massar mennum Malika moo ci am ndam ci Benno Bokk Yaakaar Omar Sow ne saa si tembe li ñu war a def moom moo di nag jàppale ndaw yi ci Sénégal teggil ndaw yi coono yi nga xam ne ñu ngi koy daal di dund ndax nag loo ci mënti déggit boo jëlee exemple yëmbal téeméer boo jël juróom-ñaar fukk ci ñay wote ay ndaw lañu Omar Sow ne yëmbal laa juddoo falaa màggee falaa yaroo moo taxit daal dinaay teg sama candidature ci diwaanu yëmbal gi élection législative yi Omar ni terewul saaga yee xasta yi nañ ko dakkal ci mim réew 24 heures yéene kaay ne Mamadou Lamine Ngom bu ànd suqali sunu gox daal di rafetlu woote gi nga xam ni Papis Diop daal dina koy def ngir ñu daal di boole sunu doole daal di am ndam maire bu Tivaouane Peulh ñàgg am ndam gannaaw xëccooy amoon gox googee Mamadou Lamine Ngom ne nañu bàyyi guerre bi ak xeex bi daal di boole doole yi am ndam ci législative yi tribune ne boobu opposition bi day ma ngay dal ci kaw nguur gi fukki député ak juróom-ñaar daal dinay sàkku ci conseil constitutionnel ci coppite yi nga xam ne andi nañ ko ci anam yi nga xam ne noonee la ñuy wotee ci réew mi ak itam anam yi nga xam ne noonee la ñuy daal di tabbee ay député ci réew mi le quotidien ne réewum Sénégal yaram moom màggat la boo jógee ci politique bi dal ci jikko yi daal di dal ci leneen muy wàllu wér-gu-yaram ña ca yëngu daal dinañuy xam ne ni ñaari fanu grève daal dinañ koy amalati ci réew mi collectif patient en danger ña ngay sàkku moom justice ñu daal di koy amal ci faatuk astu soxna gi Gayel Babacar Mbaye ci yéenekaay bi daal di xam le ni la ñuy sàkku dul lenn dul yoon def liggéey
liggéeyam ci mbir mi la ñuy sàkku leneen moom moo di ab assistance psychologique ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di njabootuk Astu Soxna bi nga xam ne daanaka tëñ-tëñal leen ba xamatuñu fu ñuy féete sàkku nañu it gouvernement bi lépp loo xam ne diggéen na ko ak syndicat yu santé mu daal di koy def ngir nag ñoom ñu mën a liggéey ci anam yu ñoŋ askan wi nga xam ne ñooy faju it mën ci gis seen bopp l'observateur ne ca diwaanug Louga day ab xale bu jigéen geneen gu am ñaar fukki at moom it dafa wannoon lor daal dina fay faatu ñàkkuk deret moo ko daal di faat libération yéene kaay ne booba ñu ngay tëñ-tëñee suñu alaluk réew mi ay virement yoo xam ne maar day taali daal dinay amati ca poste finance ñoo xam ne nag kopparu jàmbur la ñuy roñ daal di viré ci seenu compte am na ñoo xam ne jot nañ leen ci teg loxo l'info yéene kaay ne am na ñuy teg loxo it ci alal joo xam ne daanaka jege na ñaari milliards ca diwaanuk Tamba sénégalais ak malien doon dawal woto bi ay billet la yoo xam ne yu baax la fan lañ ko jëme woon mooy coow li laas yéene kaay ne loolu koy dafa daal di yëngal sax diggante douane ak police waaye tam procureur ba nekk ci diwaanuk Tamba te saa si tembe division des investigations criminelles di dig moom moo yor enquête bi laas ne ma ministre de l'intérieur dafa sàkk woon coow la ñu transféré ko Thiès ci waxtu woo xam ni procureur moo war a saisiru ci mbir mi digganteem ak jiite police bu ci news dama loo ci mënti waxit Emmanuel Macron am na ndam ca diwaanuk France daal di ñàkk moom Macron ñeenti millions d'électeurs l'observateur ne daaneelal ma xamal la ni juróom ci xale yu góor yu am fukki at ak juróom benn ñoo sàkku ab xale bu jigéen bu am fukki at ak juróom ba jamono ji méga urgence las yéene kaay ne ma demal ba diwaanuk Thiès ab xale bu góor bu am juróom ñetti at la ñu bett ab xale bu góor ci bâtiment mu tàmbalee dagg loxo bi xale baa nga urgence saa si tembe ngir ñu opéré ko te sababu xale bu góor bi moo doon faat ko ci dagg ay cëram lu doon sabab ga ak lu doon jubluwaay ba lu ci mënti am nañu moytu te yendu leen ak jàmm mbokk yi. jaajëf Mantoulaye ci bundo yi jaajëfal leen bu baax ci dikkati naa wérgu yaram day daal dina yëngu-yëngal ci réewum Sénégal le mandat yéeni kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr day ma ngay dalal médecin yi waaye ñii yëgunu ay waxi Diouf Sarr ña ngay yëngu-yëngal source a daal di may xamal ne ñoom pajkat yi ci réewum Sénégal ñoo parewul sax pour dellu ginnaaw union bu syndicat ba ca diwaanug Louga nga xam ne ay syndicat yu bëri la daal di lëkkale xamle nan ni ñetti fan daañu ko amal duñu faj ci diwaanug Louga googee lépp loo xam ni wasin la ca maternité ga daal dinañ koy dakkal bés ba ñuy atte sage-femme yi ñu tëyee ñu amal ab mobilisation générale urgence yi nga xam ne dañ leen war a opérer dañ leen fas yéenee dàq yóbbu leen feneen fu dul Louga waaye nag attention source a ne ma attention fajkat yi nguur gi day lam leen naral neexul ci seen xol ndax nag fas na yéene képp koo xam ne toog nga benn fan liggéeyoo ko bés boobee daañu ko ronk ci sab salaire maanaam sab salaire dañu koy daal di teggi maanaam gréviste yi dañuy wàññi seen salaire turbine yéene kaay ne moo ne daña ngay waxtaan diggante syndicat jàngalekat yi ak nguur gi ñi ngi ci waxtaan gu am solo fas nañ yéene sax gas ba mu xool coowal Astu Soxna lii daal di koy suul ba kenn dootu ci waxati fukki poñ ak juróom ñaar la ñu daal di déggoo diggante syndicat ñu yor wàllu paj mi ak gouvernement gu réewum Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr nangul leen fukki poñ yi ak juróom ñaar bokk na ci nag boolewaat bépp infirmier ak sage-femme d'État ci budget bu yees bi nga xam ne war nañ ko tëral 2022 Abdoulaye Diouf Sarr di ca boole naan leen dal leen Sud Quotidien daal di may xamal ne am nag déggoo goo xam ne am na diggante ànd gësam ak ministère de la santé niki démb la ñu daje woon ñoom ñaar fi mu toll ni nag jamonoy neexoo déggoo la ñu ne lañ leen doon dawloo 2014 ak tey Sud Quotidien daal di may xamal ne déggoo ma ngi cay am digganteem ak gouvernement gi critique yéene kaay ne moom koy ànd gësam ci boppam ñoo napp nguur gi foqati ay accord ci ñoom yéene kaay bi daal di may xamal ne 2021 ak tey fukki weer ak benn ngi nii ñoom waa ànd gësam ñuy sàkku ci gouvernement gi mu gestu leen ci seen i revendication France daal di xëddeem kenn musu cee wax tey jii nag coowal Astu Soxna gi am na ñu leen di joree xeer fu ne ñoom fajkat yi ak ministère bi ñu fa jaare am déggoo ci seenug biir tribune yéene kaay ne Innocence Tab Ndiaye bu Haut Conseil bu dialogue social day ma ngay woote dal ci syndicat yi nga xam ne ñi ngi yëngu-yëngal te nekk ci réew mi Le Témoin yéene kaay ne Sénégal daal li fi am neex na lool fii ci réew mi ngay gis ay jëwrin yoo xam ne daanaka seen yorin maar day taali scandale yi dina bëri ci seeni ministère coow la ak jafe-jafe yi dina bëri te bu dee feneen ci àdduna wërngal këpp benn scandale bu ndaw mën na tax ministre bi daal di démissionné fii ci réewum Sénégal nag lan moo tax suñuy ministre xamuñu tekki ndombal tànk dañuy def scandale mu ne weng scandale yi bari ba daal di jéggi dayo waaye dañuy toog di xemmali bët di xaar nag ki nga xam ne moom moo di chef bi mu tekki seen ndombal tànk yéene kaay bi ne am na exception de ndax ndem si yàlla Pape Omar Sakho ministre de l'économie woon ci jamonoy Abdou Diouf daal dina fi woon démissionné ci 1998 gannaaw ba mu amee ay jiixi jaaxa ak premier ministre am woon di Habib Thiam ci 2008 Cheikh Tidiane Sy nekkoon ministre de la justice ci jamonoy Abdoulaye Wade démissionné na fi woon ci postam dossier chantier bu Thiès ba ak itam coowal magistrat yi bàyyiwu ko fi woon ca octobre 2002 yéene kaay bi daal di may xamal ne Youssouf Sakho daal dinay démissionné Abdoulaye Sow moom it démissionné na fi 11 juin
juin 2009 Mamadou Seck ci 2001 daal dina fiy démissionné ci ministère de l'économie bu ñu ko joxoon yàggul dara Thierno Alassane Sall daal dinay démissionné ci gouvernement bu Macky Sall moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé l'évidence yéene kaay ne askan waa ngi jàmbat ak métit de askan waa ngi naqarlu coono yi nga xam ne moom la ñu nekkee waaye dafa mel ni xoluk sénégalais ma nga ca yéene kaay bi ne ab l'enquête la ñu daal di def dip sondage mu xam le ni la ca ëpp ci sénégalais yi boo xaree seen dënn président Macky Sall ci ne lan moo waral lu ni mel yéene kaay bi ne ma ci fukki at yi nag Sénégal dafa tàmbalee soppi xar kanamam gis nañ fi TER gis nañ fi ay autopont fas yéene gis BRT te du yàgg ay hôpitaux yu bees fu ci mel ni Touba ak Agnam Kédougou ak Kaffrine moom président Macky Sall jox ñu stade bu bees ñu jaare ca nag daal di gagné Coupe d'Afrique des Nations terewul ay àndandoom ña ngi koy jori xeer alerte quotidien daal di may xamal ne Oumar Youm day daal dinay xamle ni fii nag président Macky Sall du fi amee ñetteel bi mandat mu mel ni nag bu doonub jour la moom Oumar Youm day ma ngay marqué contre son camp direct news ne Oumar Youm daal dinay weddi ba tëdd ca naaj ba de xamle na ni kàddu yooyu ñu ko wax loo du moom moo ko wax xamle na ni Macky Sall nag ci mii mandat la nekk maanaam ñaareelu mandat tàmbaleegu ko l'enquête quotidien ne gaa yu président Macky Sall yi day ñang ca parrainage ba ña ngay def seen kéemtalaay kàttan nag ngir jébbal président Macky Sall la ëpp ci ay parrainage critique yéene kaay ne ma ca diiwaanu Diourbel moom chef de village ñooy wutal président Macky Sall ay parrainage le mandat yéene kaay ne ci investiture ci élection législative yi ci la Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi war a xaree ñaar l'observateur ne Yewwi Askan Wi kay gaa yi seen bëgg-bëgg ki ambition moo nar a tas nag coalition bi ñaar dem nan ba sax faf ne ku ci nekk ci mouvement wala parti tànnal ña ngay investir gaa yi daal di xool ndax baax na am déet waaye yéen kaay Futurs Médias bi xamal ma ne am na ci ñoo xam ne dañ leen noppiloo woon ci élection locale yi ñu noppi waaye fasuñu koy yéene élection législative yi te boo moytuwul ay liste parallèle dina am ci Yewwi Askan Wi Ibrahima Bakhoum ci yéen kaay bi xamal ma ne te loolee mën naa wàññi doole opposition bi boobule opposition parti démocratique sénégalais ci la bokkam déet en tout cas Walf Quotidien mag may xamal ne jege gi nga xam ne Abdoulaye Wade jege na ko ak président Macky Sall Farba Senghor nee na neexul Karim Meïssa Wade opposition bi nag Farba Senghor ne mën naa gaañ Macky Sall ci élection législative yi Walf Quotidien ba tey xamal ma ne Macky Sall day yaakaaram yëpp ma ngi ko wekk ci transhumance moom président jàpp na ni transhumance bi daal mën na ko may lu ne ci élection yi le quotidien ne soo am Wade ni day ma ngay bëgg génn ci làngu politique gi nee na nag ci tànku bàyyi politique ci la nekk tax na ba du amal liste ci élection législative yi l'enquête quotidien ne Bamba Fall day ma ngay woote ndimbal ca Médina ci bâtiment yuy nërmeelu las yéene kaay ne ma fas yéene méngale ak jamono Dakar Plateau lii la nguurug Sénégal nar le mandat ne ma tey laa lay xamaleeg Abi Diallo mi nga xam ne moom mooy soxna si njëkk nekk commissaire de police ci réewum Sénégal 24 heures yéene kaay ne ma tey laa lay xamale it ak Alioune Badara Seck président alliance nationale pour le changement waa ji nag ab ingénieur financier la boo xam ne dafa taxawal ab kuréel ngir tàqale sénégalais ak i coonoom tàqale sénégalais ak i jafe-jafeem rawatina soxna yi nga xam ne bu nu jaaree ci programme am mën nañoo génn ci jafe-jafe yi ñu nekk soxna yooyu l'observateur xamal ma ni ab l'enquête wane na ci réewum Sénégal juratuñu la ko waral moom moo di liggéey beeg wutum xaalis bi l'évidence yéen kaay ne terewul coono yaa ngi ci réew mi de te kenn tegunu ko nag ci réewum Sénégal kudul seen o jafe-jafeeg ndox ak itam facture yu cher Sénégal gii ñu ngi koy dund te seen o moo ñu ko teg 24 heures yéen kaay ne Sénégal kay la ñuy dund dafa daal di bari mu di jafe-jafeeg xiif lekk mu di jafe-jafeeg mar naan mu di jafe-jafeeg dëkkuwaay grève yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi secteur yëpp daal di lompoñ waxtu woowu nga xam ne sénégalais seen condition de vie dara baaxu ca sunu institution yi ñu ngi lekk xaalisu réew mi amul benn nag wàññute koo xam ne am na ci fonds politique yi gouvernement gu réewum Sénégal saa boo xëyee mu yokk makee ngi fal rek ñuy yokki taxe nag ci fer yi ci ciment ak ci produits pétroliers yi moo taxit ñoo lànk ci 24 heures yéene kaay xam le ni saafara gi daal du lenn lu dul daal di sanctionner président Macky Sall ci élection législative yi tribune sport ne ma mbër daan na de Moussa Dioum ni ki démb daal dinay guddee yéene kaay bi daal di may xamal ni ci wopp gu gàtt ci la Moussa Dioum mbër daal di ñàkkee bakkanam libération ne ma ab xale bu am juróom-ñetti atit lañu faat ci diwaanu Bargny xale bi ci bâtiment lañ ko fekk moom xale bu jigéen bi ñu daal di koy faat ci anam woo xam ne ñaaw na lool te ba ñu defee constat yu njëkk ya nuru na ne dañ koo sàkku ba pare daal di koy faat ñu gën a bàyyi xel ci njaboot gi te yendoog jàmm. jaajëf Mantoulaye Thioub Ndoye jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fi la nu kaa dikkati naa ana ku ne woon réewum Sénégal bii day dafa laajub cangat tribune yéene kaay ne ma cangat bu wér de ndax ñaawteef yi am ci réew mi mujj naa jéggi dayoo diwaanu Bargny gée benn xale bu jigéen bu am juróom-ñetti at Anta Ndiaye lay wuyoo xale bi dafa jàngi woon wàcc ñu daal di koy sàcc ndekete la ñu koy wër lépp am nag samba booy boo xam ne daal di nay jël xale bi daal di yóbbu ci bâtiment bu yàqu daal di jël xale bi daal di koy dóor ba mujj ñàkk bakkanam yéene kaay bi dee média bi daal di may xamal ne moom Anta
Anta Ndiaye day ñi doon autopsie nee ñu yegguñu ci kawam waaye nag faat nañ ko ci anam woo xam ni métti na ba jéggi dayoo ndax nag xoj nañu ko moom Anta rax ci dolli nag jël mbir mu ñaw di ko dóorate ci yaram beeg ci kanam gi ba mu faf ñàkk ba kanam waa ku def lii libération yéene kaay ne ma ki def lii kay jàpp nañ ko ka nga xam ni moo faat Anta Ndiaye mën a jàpp nañ ko ni ki démb yéene kaay bi ne ma ab waay lañ njëkk a jàpp foofee ca diwaanu Bargny kooku nag la ñu jàpp ne moom mooy complice présumé ku faat Anta Ndiaye ca ngoon nga nag libération ne ma ca la police bi jàpp dëgg-dëgg ki nga xam ni moo def ñaawteef bii xale bu jigéen bi nga xam ne laataa ñuy dog la ñu ko fekk ñu faat ko ci bâtiment ci anam woo xam ne doy na waar yéene kaay bi ne ma nee ñu viol amul de waaye anam wonu faatee Anta Ndiaye mii autopsie bi wane na ni metti na te doy na waar metti ba mel ni faatuk astu soxna bi tribune yéene kaay ne ma astu soxna lu faatoo metti ca këram baale na le mandat yéene kaay daal di may xamal ne moom astu soxna kat ay kilifa ci diine di famille omarienne yi nga xam ne fa la jëkkëram bootu ñoo sàkku nag ñu daal di koy baal tribune ne ma moo taxit borom këru astu soxna daal dinay baale jéggale ba tax na nag mbiruk astu soxna mii soo moytuwul nag sage-femme du ñu tëdd kaso le mandat yéene kaay ne ko déet baale gi nga xam ne jéggal gi famille omarienne sàkku nañ ko waroo na de sori na lool ak la nga xam ni moom la justice tàmbali ci boobule liggéey source aane loo ci mënti déggit ñaari fan yi moom Diouf Sarr daal mujji baraka daal Diouf Sarr daal dina koy am baal nañu sage-femme ñu ne ñoo la doon astu soxna ba mu faatu source aane ma rax ci dolli am na accord gu mu xaatim ak ànd gësa moo Abdoulaye Diouf Sarr te ma ngay taxawal nag ab calendrier ngir moog waa F2S ñu daal di amuk déggoo critique ne waaye bu mu fàtte ni moom Abdoulaye Diouf Sarr tey ji dee dina mel ni talaatay ndeer ci moom ndax àllarba tey ji ñii sol bulu si daanu yëngu-yëngal ba mu saf sàpp ndax nag ñoom ñëpp daañu dem ca diwaanuk Louga ngir teewle boobule procès critique yéene kaay ne ma tey du lool rek ay ñaxtu ci réew mi de ndax nag ña nga xam ne ñooy sàkku ñu daal di bàyyi Cheikh Omar Diagne tey jii daañu amal doxub ñaxtu donte nangulu ñu leen ko le quotidien ne grève ñu nekk ci santé bi day loo ci mënti waxit war a mën a gërëm dëgg ñi nga xam ne ñoo hôpital militaire yi ndax ñu ngi ciy bay seen waar direct news ne docteur Youssoufa Ndiaye day la mu xamle moom moo di pakat daal moo gën a sonn ci réewum Sénégal système bi fi nekkoon jamonoy colonisation boobule système moo bàyyiwul réew mi te moo ne day Sénégal dafa am ay coppite ci wàllu yoon waaye tam am ay jéego yoo xam ne def nañ ko ci wàllu yoon te ba tey coppite amul ci biir lopitoo yi docteur Youssoufa ne fajkat de moo gën a yàgg la jàng gën a metti la jàng ci àdduna waaye fii ci Sénégal moom lañ fay gu néew gi moom fajkat bu demee retraite mooy sonn lii nag bokk na ci lu yokk seen naqar ci réew mi docteur Youssoufa ne ba Macky Sall ñëwee ak i gaayam ba tey directeur d'hôpitaux yi nag dafa mel ni ay ministre yu ndaw lañ topp nag ci tànku gouvernement lu ko neex na ko fàtte ay liggéeykatam le quotidien ne armée baa ngay artooti de ci ñi nga xam ne nag dañuy néewal doore suñu waay ngànnaay yi le Témoin yéen kaay ne demal ca Parcelles Assainies jaxaay ñaari téeméer ci ay njaboot daal dinañuy sàkku ci ñoom ñu jóge seeni kër 24 heures yéen kaay ne coow la kay mi ngi ci ministre Macky Sall yi bu napp gi moom Aly Ndoye ña ngi koy tëñ-tëñee fu ne ci jafe-jafe yi nga xam ne napp gi mi ngi koy dund ci réewum Sénégal bu tourisme moom Racine si xamle na ni poste bi kenn dafaa nekkul laa foog le Témoin yéen kaay ne patronat bi ci boppam ñoo daal di wili pande Alioune Sarr ba maar day taali xamle na ni nag juróom fukki milliards lañ leen digoon ñoom hôtel yi gannaaw bi nga xam ne jafe-jafe Covid am na waaye ñaari milliards lañ ci jot le quotidien ne Mamadou Racine si kay daal dinay xamle ni lépp loo xam ne nguur gi digge woon na ko ak ñoom ci wàllu tourisme gi dafa mel ni da koo fàtte le Soleil yéene kaay ne banque mondiale day ma nga artu réewum Sénégal xamal ko nag ci àdduna wërngal këpp lépp loo xam ne dañ koy dundee waaye tam wàlluk énergie am na yokkute kon nag faw Sénégal jëli matukaayam le Témoin yéene kaay ne coowal benn milliard bu teg juróom-ñaari téeméer ñaar fukk ak juróomi million nge day te ñu jàppe woon ko fan yee ca Tamba jeexagul ba tey laaj ba samp kay mooy kan mooy Modou Fall mi ñu ne moom bi le koppar le quotidien ne waa Bennoo ngay tuumal Barthélémy Diaz nag nee ñu Barthélémy Diaz mi dafa tàmbalee luubal ca mairie bu Ndakaaru 24 heures yéene kaay ne Mamadou Diop Decroix day la mu xamle moom moo di ñi ngi bëgg taxawal nag ab coalition bu rëy ngir nag l'opposition bi mën a àndandoo ci élection législative yi ñu dëgmal tribune yéene kaay daal di may xamal ne booba day benn maire bu yeewi askan wi ñu fal ko yees ca maire bu Thiaroye-sur-Mer daal dinañ koy tuumaal ci coowal ñetti milliards yi nga xam ne lëmbe na saa si tembe réew mi te ñu ko doon defar ci këytu kër yoo xam ne jaarul yoon yéene kaay des médias bi ne ma ba tey waa parti démocratique sénégalais day yekk nañ ko teme Macky Sall xamal ko ni nag Karim Meïssa Wade dafa war a ñibbi si réew mi àdduna wërngal këpp fépp foo leen yaakaar ci wàllu yoon dem ngeen fa te ñëpp dañ leen xamal ne Karim Meïssa Wade dafa set kon dafa war a ñibbi si président Macky Sall sa xel mii la ñu bëgg mu del si waat ci yow nga respecté nag àdduna wërngal këpp liñ la digal ci coowal Karim Meïssa Wade mii mooy nga ba ko mu ñibbi si gaa yu PDS ne Karim Meïssa Wade day ci ngor ak jom la daal di tëddee kaso ñu comploté ko fa ba génnee ko fa tey jii la ñuy sàkku ñun du lenn lu dul ñu daal di yee salaat procès bi daal di koy tëggaat gaa yi ne dafa mel nag président Macky Sall jàmmaarloo moo ko neex moo tax ña ngay sàkku ci famille libérale bi ñu daal di génn daal di xeex injustice gi nga xam ne am na ci réewum Sénégal rawatina nag bu seenub candidat Karim Meïssa Wade l'observateur ne ñoom kay
gars yi parti démocratique sénégalais nee ñu Karim Meïssa Wade mooy doon seen tête de liste ci élection législative yi gars yi ne bu dee parti démocratique sénégalais investir nañ ko liste bi kenn mënu koo dàq te gars yaa ngay xool nag naka la ñuy àndee ñoom waa Wallu ak waa Yewwi Askan Wi critique yéene kaay ne moom Yewwi Askan woowu day ci tas la jëm ndax nag ku ci nekk bëgg ngaa nekk maire nekk député ku ci nekk ci ñoom it nekkoo woon maire yaa ngi sàkku nekkub député te loolee mën naa tëñ-tëñal coalition bi ba daal di koy tas l'observateur ne jàppal ni Karim Meïssa Wade daal ci liste yi lay bokk tribune yéene kaay ne ko waa parti démocratique sénégalais ña ngay dal ci kaw Macky Sall l'évidence yéene kaay ne ña jàppoon ni nag gannaaw Macky Sall tuddee na Abdoulaye Wade ab stade jàmm dafa am ña jàppoon ni nag gannaaw seen gise ba Masaalikul Jinaan jàmm am na bu leen yeboo tëri fi mu ne nag parti démocratique sénégalais ñi ngi wane ay tànk yuy xeex Macky Sall mu jóge ci réew mi waaye itam daaneel lépp loo xam ne teg na ko ci injustice ci doomu réew mi lii doon na seeni priorité Sud Quotidien ne ay priorité yu Macky Sall day mooy am ndam ci élection législative yi rek président Macky Sall daal ma ngay dig ndaw ya Sud Quotidien ne ma daal dinay dig ndawuk banlieue bi taxawal nag ak ñoom yeneen programme yoo xam ne administrateur civil yi ñoo ciy sonn ndax nag la mu dige woon moom Macky Sall 2012 ak tey jëfewu ko gaa yaa ngay xool nu ñu fexee ba digee Macky Sall yooyee am président nag teg na ci yeneen Vox Populi ne ma ña ngay ndëpp de Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar ña ngay xool ci seenu biir nees def ba tàqalikoo gi ñu mën koo moytu ngir ñu mën a am ndam ci élection législative yi booba réew maa ngay jëx-jëxi Tribune yéene kaay ne ma juróom ci bakkan daal dina ñuy rot ci l'accident bu yees boo xam ne daal dinay am niki démb diggante benn camion ak benn clando yéene kaay des médias bi ne ma ay faux médicament lu toll ci ñaari téeméer ak fanweer ci million daal dinañ koy teg loxo ca nganda suusu aane ma Serigne Mboup dina wuy ji yoon ci plainte Dakar Actu yéene kaay bi xamal ma ni ba tey Cheikh Amarit jege na kaso ci coow la dox diggam ak Samuel Sarr te Samuel andi ay preuve ne xaalis ba jox na ko Abdoulaye Wade Libération yéene kaay xamal ma ne ñaari milliards day la ñu naxee Papis Demba Cissé waa ji Mamadou Diène ñu gën ko xam ci Maadu moom la ñu tuumaal mbir mi ba démb jàpp nañ ko ci aéroport international Blaise Diagne ak lu mën a am mbokk yi yendu leen ak jàmm loo ci mënti waxi day gaa yaa ngi faat suñu doom yi waa Grand Place ne ma Anta Ndiaye day juróomi at la amoon faat nañ ko ci diwaanu Bargny xale bu am fukkeet ak juróom ñaar moo faat xale bu jigéen bi yéene kaay bi daal di may xamal ne ca booru 19h la ñu xam le ni Anta faatu na ma nga woon seen kër nag ba takkusaan ca la ko yaayam di seet gannaaw ba muy waajal ndogu la Anta dañu koo fekk ñu xoj ko ba gémmiñ gaag ba kat wa di génnee deret yéene kaay bi ne ma am na kun ci jàpp de Libération daal di may xamal ne moom ma de la tudd moom xale bii nga xam ne moo faat Anta Ndiaye fukki at ak juróom ñaar la am moom mi ngi juddu le 2 janvier 2005 xale bu góor bii tailleur la ma nga dëkk ca Bargny te ba muy faat Anta Ndiaye xale bii mbuub ma nga taxawoon boot beneen xale ci ginnaawam xale bi ne dama jàpp Anta ci loxo boot beneen xale di dem jëndi këriñ ci la ma woowee ci bâtiment bi di ma wax waxu xale bu jigéen bu mu doon bëgganteel te mu bàyyi ko nda muy expliquer Anta sax comprendreul ca la ko ne loo may xoole hop ca la dalee ca kawam tàmbalee dóor tàmbalee xoj ba daal di koy faat ca laa dawee man génn bâtiment ba muy daw nag ca la mbaxane bébé ba mu bootoon daal di wadd mbaxana moomee moo yóbbu enquêteurs yi ba ci mëmm mi nga xam ne moo faat Anta te defu ko dara moom xale bi mbuub nga xam ni moo fekk lépp de gars yi ne mi ngi ñu téye ba tey ngir enquête bi waaye mëmm ba tey dafa noppi nanguta wax tribune ne ñeent ci sage-femme yi dañu ngi ci kaso bi ñoom ña nga xam ne ñoom la ñu tuumaal ne dañoo sàgganee astu soxna ba mu daal di faatu yéeni kaay bi des médias bi ne ma ña nga ñu téye de l'enquête quotidien na ma partie civile bi kay dafa bëgg a yokku jéegoom ndax nag état bu Sénégal bëgg nañ ko dugal ci biir procédure bi yamunu ca nee ñu daañu déposé ab plainte ngir gynéco bi déposé it ab plainte ngir directeur général ba woon nga xam ne dañu koo dàq l'enquête ne ma sage-femme yi fa la ñuy korité ndax seen demande liberté provisoire bi dañu koo dàq moo tax it gaa yaa nga yëngu-yëngal Macky Sall talal leen loxoom laas yéene kaay ne ma Macky Sall du ñoom rek de talal na loxo nag bépp secteur boo xam ne jamono ji yaa ngi ciy grève ngir ñu ànd defar réew mi maître Ousseynou Gueye avocat partie civile bi ci alerte quotidienne ku waxul lii de wax la ca des ndax gynécologue bi ci boppam certificat de décès ba ca këram la ko defaree libération yéene kaay ne lu mën a amit sóor leen ni ñoo ngi faat suñuy doom le mandat ne ko suñu doom yi ci boppam ñoo soxla ab taxaw ak wallu moo tax it protection sociale des enfants ña ngi koy sàkku ndax bari na xale yoo xam ni saa si tembe ñu ngi ci mbedd yi nekk ci tali yi te foofee la ñuy fanaan fa la ñu dëkk at wu yàlla sàkk ñu ne daañu ci ut solution France daal di xiddeem turbine yéene kaay ne solution de réewum Sénégal mi ngi koy tàmbalee am ci ñàkk gi Sénégal daal def nag jéego goo xam ni mar day taal yi ñetti téeméer ak fanweer ci milliards lan leen lebal daar ñoom Sénégal ci lu ñu duppee nag sukuk du lu njëkk loo xam ne
ñi ngi ko tàmbalee fii ci Afrique yéeni kaay bi ne ma tay leneen sphère bu jam ñaajo ci li ñuy fay ay ati at nag war ko jëlee ci autoroute à péage bi ak ci port bu Ndaayaan bi laas yéene kaay ne moom kay jamono ji Abdoulaye Daouda Diallo gannaawam bandak ndax mi ngi tibbi milliards di andi ci réew mi laas ne ma lu toll ci juróom-ñaari téeméer ak ñetti milliards yokkal nañu ko sunu appui budgétaire critique ne terewul réew mi dara doxul de Macky Sall xam na loolu ba lu toll ci juróomi téeméer ñeent fukk ak ñaari junni lu toftal juróom-ñeenti téeméer juróom fukk ak juróom benn war na leen dimbali moom président Macky Sall Le Soleil yéene kaay ne ñeent fukk ak ñetti milliards de la président Macky Sall war a séddale ñooñee war leen ko jébbal nag doore ko fukki fan ci weeru mai dañ leen di yónnee xaalis bi ñi nga xam ne président jàpp na ne ñu ngi ciy jafe-jafe xiif lekk jamono ji laas yéene kaay ne coono ak sénégalais yi day jeexagul ku foog ni jeex na jàppal ne soriyantoon ak luy jeex ndax nag Omar Diallo directeur du commerce intérieur nee na Sénégal daal mi ngi jëm ci guddi gu bët setagul jëm nag ci jafe-jafe yu metti ci loo xam ne war nañ koo jébbal ay ñam ak lekk suñuy marché alerte quotidien ne sénégalais yi day waajal leen seen bopp ndax nag lu raw souffrance naqar gi ngeen doon dund fan yee ak weer yeeg at yee lu ko yées mi ngi bëgg ñëw ci réew mi gannaaw carburant ak gaz Sénégal dee ngi wër dawlin mu nekk doom bu góor ci moom te boo moytul léegi mu tàmbalee manqué ci réew mi Indonésie ak Malaisie nga xam ne desel nañu ko nanguwunoo jaay la ñu dese ndax àdduna wërngal këpp moo ko manqué le gouvernement gu Sénégal tey ji dinañ janoog taskatu xibaar yi wax ak askan wi ay kàddu dëgg xamal leen nag saa si tembe bari na luy manqué ci réew mi faaw ñu takk suñuy biir booba l'observateur ne ma Sall ngaari lam tooro buur géde day ma nga tal élection législative yi rek yéene kaay bi dama Macky Sall fi mu toll nii dafa mel ni na ku soobu cib guerre ngir waajal yooyu la élection am na ndaje boo xam ne war nañ ko amal ca palais de la république tey jii Macky Sall nag war a dajeek ay kàngamam ci wàllu politique lu toll ci ñeen fukk ak juróom benn ci rapport président de la république jot na ko loolee nag ca la ñuy sukkandiku ngir tàmbalee nag dugg ci élection législative yi l'exclusive yéene kaay ne ma Abdoulaye Daouda Diallo ma nga ca de lu mu wutal président ci parrain doyul l'évidence yéene kaay ne ma maire bu Njumit Cheikh Omar Anne daal dinay utal président Macky Sall lu ëpp juróom fukki junni ci parrain le mandat yéene kaay ne Macky Sall lu mu ut ci parrain bu mu fàtte ni day ñaar ñii ñooy adversaire am ci langu politique gi saa si tembe te ñii ñoo ko nar a xañ tam li ci élection législative yi benn bi moom moo di jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi am nañu ko ngir daal di gis lu ñu dundee buñ ko gisee lu ñu ko jëndee daal di metti ba jéggi dayoo lépp yokku saa si tembe ci réewum Sénégal yemul ci yokku waaye daanaka lépp manqué ci réew mi di jëx-jëxi réew mi di bëx-bëxi askan wi sonn lool liggéeykat yi ak i syndicat yi nekk ci grève goo xam ne daanaka jeexal ko yombul ci réew mi te askan wi nga xam ne ñooy dund di dem di jënd ci marché yi di feebar di faju ci l'hôpital yi di am soxla di dugg ci entreprise yi ngir faj ko ñooñee nag ñooy am jafe-jafe saa si tembe ci réew mi le mandat yéene kaay ne Macky Sall bu mu juum de xiif lekk gi bokk na ci adversaire am ci réew mi waaye tam wàllum ngóor jigéen xeex gi ñu koy xeex ci réew mi te président Macky Sall mel ni ku ci dëgg ak tànkam loolee doon na adversaire am ci élection législative yi tribune yéene kaay ne Cheikh Omar Diagne may xeex ngóor jigéen te ñu tëye ko ca kaso ba démb day ba ñu ko doon kaasal gaa yi nga xam ne dañ ko doon kaasal da dañ leen tëye le mandat ne terewul Macky Sall daal na xam ne ñoo ñooy adversaire am Sud Quotidien ne président Macky Sall daal bëri feem rek ba nii kenn xamul lan lay dogal ci élection présidentielle yi day doon candidat 2024 am déet Macky Sall daal loo ko foogee tey suba mu génn ci leneen ci brouiller ay piste le président de la république dëkkee ak ñun le mandat ne ma coalition bu yees ci l'opposition bi day daal dinañ koy taxawal l'observateur daal dama taxawagul de waaye jafe-jafey guerre de positionnement daal dinay am diggante docteur Abdourahmane Diouf ak Thierno Alassane Sall ku ci nekk ci ñoom bëgg na taxaw ci combaxtandalu boobule coalition yéeni kaay futur média bi ne ma Serigne Mboup it bëgg nañ ko ca boole waaye teg nay condition Boubacar Camara yi daal dinay tegi condition tribune yéeni kaay ne ma ambition yi day moo nar a yàqit coalition Yewwi Askan Wi ndax na xam kan mooy tête de liste départementale bu Pastef lii nar na tasar coalition Yewwi Askan Wi source aane ma dugg Cheikh Abdou Bara Dolly ci Yewwi Askan Wi da jafe-jafe nga cay am ndax nag PUR àndul ci mu daal di dugg ci boobule coalition moom Cheikh Abdou Bara Dolly waa PUR nee ñu dafa jëloon kaddu yu ñagas daal di koy teg ci Serigne Moustapha Sy loolee tax na njiital Moustarchidine wala Moustarchidaat ne Cheikh Abdou Bara Dolly du bokk ci coalition Yewwi Askan Wi te boo moytul nag wàllu Sénégal moo cay gagné yendu leen ak jàmm mbokk man ma ne teer bi ci téeméeri fan yooyee bés bu yàlla sàkk lu toll ci juróomi million ci doomu aadama daañu ko jël Mansour Faye moo ko xamle daal di xamle ni lu toll ci 7 milliards ci suñuy koppar teer bi day daal dina koy génnee ci koppar tribune yéene kaay daal di xamle ni ay léeb la wala ay naxee mbaay waaye kopparu 7 milliards yi buñ ko dogotee ngeen xam ni Sénégal jëful dara lu baax ci teer bi yéene kaay bi dee média bi daal di xamle ni Mansour Faye kay dafa daal di dëggal ne teer bi yàq dëgg la fii ci réew mi ndax nag nguur gi 4 fukki milliards at bu yàlla sàkk war na ko fay ngir nag fay bor bi nga xam ne lépp na ko ci teer bi lu toll ci 2 fukki at ak juróom lay fay nguuru Sénégal 4 fukki milliards tribune ne déglu leen ma de te 7 milliards la Mansour Faye wax ne weer bi moom la teer bi daal di liggéey loolee di wane ni fukki milliards ak ñaar at bu yàlla sàkk moom la teer bi di liggéey waaye ku
war a fay ñeen fukki milliards am fukki milliards ak ñaar war a wuti daanaka ñaar fukki milliards ak juróom-ñett war koo fay nag ñaar fukki at ak juróom lii budul yàq turbine ne ma lu muy nuru korite ren gii day turbine ne ma la mu nar a nuru dara da cee neexul yéen kaay bi dee média bi daal dina ma crise bi am ci àdduna wërngal këpp laalil Sénégal boo moytul dina yàq feetu korite bi l'évidence yéen kaay daal di may xamal ne korite bu explosive day la ñu nar a am ci réew mi ndax nag lépp yokk ci réew mi saa si tembe yokk goo xam ne nag nguuru Sénégal l'évidence di ma xam le ni tële daal lan ci wane ndax nag weñ waa nga bañee ca mbaa njaxaan nga yéen kaay bi ne ma ministre bi dénk njaay ak jënd ministre bi dénk napp gi waaye tam ministre bi dénk càmm ji dafa mel ni tële nañ de mu di Assome Diatta Aliou Ndoye ak Ali Saleh yéen kaay bi ne ma tële gi nga xam ne tële nañ ko day daal dinañ nar a yóbbu Sénégal ci guuta turbine yéen kaay ne ma rawatina feetu korite gi nga xam ne gaa yi ni wane nañ dëgg-dëgg ne amuñu te waxtu woo xam ne lépp daal dina yokku ci réewum Sénégal 24 heures mel ni ku naan man yokku gi du réewum Sénégal kese de daanaka àdduna wërngal këpp la mbir yi daal di jaba joolee waaye nag yéen kaay bi daal di may xamal ne Sénégal nag li ñuy menacé di xeeñ ñii neexul de soo moytul nag ab xiif réewum Sénégal dina ko jàmmaar lool 24 heures ne ma boo moytuwul crise ci wàllu ñàkk koppar Sénégal dina ko jàmmaar lool àdduna wërngal këpp nag war koo yëg ci géerug Russie gii yéen kaay bi daal di may xamal ne crise politique bi moom yemul ci Sénégal waaye àdduna wërngal këpp la daal di laal te nag gaa yaa ngi njortu ne geneenu mbas mën na ñëwaat maar day taali Sud Quotidien xamal ma ne bu doon ab daay guy lakk la day réewum Sénégal gouvernement ngeen koy jéem a paj bu doonu góom gaa yaa ngi ca pansement ba Sud Quotidien daal di may xamal ne niki démb day janoon nañu taskatu xibaar yi wax leen waxi dëgg waaye wax leen ci liggéey ba ne ñoo nga ca ci coowal astu soxna moom Sud Quotidien daal di may xamal ne Abdoulaye Diouf Sarr daal dinay xamle ni la ñu war lante woon ak bërëbu liggéeyukaay yi ña nga ca tension bi nga xam ne am na ci ñàkku kérosène ak carburant bi Sophie Gladima daal dina ciy dalal xel yi Mansour Faye daal di dikkaat ci téeméeri fan yi nga xam ne teer bi tàmbali na koo daw ci réew mi ñu ciy fayeeku ci mbënd bi nga xam ne waa Kër Massar ak banlieue bi ña ngi koy doxub ñaxtu daar ngir ragal mu daal di am jéggéeti dayoo niki ren Omar Gueye ma ngi leen di xamal ne ña nga ca liggéey ba te njortu nañu ne du am le témoin yéene kaay ne gouvernement gi ci boppam moo daal di xamle nag ab bilan wérgu yaram énergie ak itam transport sunu ministre yi daal wax nañ niki démb le quotidien ne Sophie Gladima kay daal dinay xamle ni ñaar fukki fan Sénégal mënal na ko boppam ci kérosène fanweeri junniy tonne ci gasoil it am nañ ko ci réew mi fukki junni ak juróom tonne essence it am na ci réew mi tribune ne ma niki démb ci janook taskatu xibaar yi gouvernement gi amee woon Abdoulaye Diouf Sarr day daf ca daal di profito daal di xamle ni nag moom Diouf Sarr gannaaw ba mbandang amul lenn loo xam ne nag mën na ko reproché boppam Diouf Sarr ci critique yéene kaay daal di dal ci kaw ñi nga xam ne daanaka toro xalaate ak wax ju bon lañu dékkee ci l'hôpital yi moom ministre de la santé xamle ni ñooñee daal dàqalikoo ak ñoom mooy li gën ndax nag dañ leen war a segg jël ñu baax ñi bàyyi suñu l'hôpital yi direct news sampum laaj ne ko Abdoulaye Diouf Sarr dañoo bëgg nag nga wax ñu lan la Sénégal def ci jéego ci wàllu paj mi yéene kaay bi ne ko yow ministre de la santé tey lañ lay xamal nag ni Sénégal ay malade dañ leen di séquestré gannaaw bi nga xam ne faju nañ ba wér te mënuñoo fay wala sax ñu faatu te mënuñoo fay fan la performance am fii mu ne ko yow ministre de la santé fii ci réewum Sénégal bëri na ci lopito yoo xam ne ñoo feebar ba nekk ci coma firnde gaa ngi nii ak le Dantec ban performance nga fi wax yow Abdoulaye Diouf Sarr yow ministre de la santé ñu lay xamal ne fii ci Sénégal bari na ci médecin ay infirmier ak sage-femme d'état yoo xam ne ñi ngi seeni diplôme te amuñu xëy te waxtu woowu sunu ay l'hôpital mi ngi manqué ay fajkat performance fan la am ministre de la santé tey ma xamal la ne fii ci Sénégal bari na ci scanner ak i appareil chimio yoo xam ne nii dafay paan saa su ne fan la Sénégal dafay jéego ani performance monsieur le ministre fii ci Sénégal yi nga xam ne dañoo am woppuk roñoo am ay jafe-jafe ngir def seeni dialyse seen koppar matewu ko gisuñu fuñ ko defee fan la Sénégal defi jéego ani performance bi yow monsieur le ministre direct news ay wax ba tey de saa bu ñu xëyee gis nag ñaxtu ñuy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram nga ni Sénégal mi ngi defi jéego ani performance yi tribune yéene kaay ne ma waaye ku wax lii wax la ca des ca diwaanu Fatick day ca Passy ab xale bu góor bu am fanweeri at ak juróom ñaar moo fa daal di faatu te nag ay mbokkam njortu nañ ne faatu gi mi ngi am ci sàggante gannaaw bi nga xam ni moom xale bu góor bi def na ab crise cardiaque dañu koo yóbbu ci centre de santé foofee médecin bi ne leen mënu koo xool ndax nekkul garde ci saa si ba ñu koy rawale ci la ñàkk bakkanam Fatick gépp jóg nag bëgg song l'hôpital ba amal doxub ñaxtu jamono ji tribune yéen kaay xamal ma ni région médicale bu diwaanu Fatick ñoo ànduk njàqadek tiit ba gendarmerie moo leen di saytu booba tribune yéen kaay ma ngi may xamal ne Macky Sall day ma ngay ronki l'opposition bi te dawu ci dara yéen kaay bi di ma xamal ne maire bu Sagata ak maire Yewwi Askan Wi bu diwaanu Bambey day Macky Sall fegg na leen ci wetam Vox Populi daal di may xamal ne maire bu Sagata El Hadji Amar Lo Gaydel lay daal di wuyoo wàllu Sénégal la bokkoon dem na fekki président Macky Sall maire bu Yewwi Askan Wi nag Assane Dia lay wuyoo Aïda Mbodj moo ko tabboon ngir mu jiite liste Yewwi Askan Wi ci élection locale yi ca Bambey Mor Ngom def nay pexe ba moom Assane Dia daw na fekki président Macky Sall yéen kaay bi dama président
président Macky Sall day suqi Yewwi Askan Wi wallu mooy yitteem le quotidien mel ni ku naan man moo yey ndax président Macky Sall nag rapport yi xamle nan ni Benno Bokk Yaakaar amul leader bés bi le quotidien ne ma élection législative yi day ku nekk sak feem coalition bu Thierno Alassane Sall ñoom ña ngay daw nu ñu ko mënee Yewwi Askan Wi waa wallu nag ña nga te gët Cheikh Abdou Bara Dolly Barthélémy Diaz ma ngay sàkku audience ak Macky Sall bés bi le quotidien ni ma président Macky Sall saa si tembe yitteem gi yépp nag ma nga toog ca palais ba di xool nees def ba élection législative yi mu mën caa am ndam lu rëy ci kaw l'opposition bi ba ca bitim réew gaa yaa ngay waaj élection législative yi ca Côte d'Ivoire diaspora bi nee ñu sonn goo xam ne daanaka gisuñu ci saafara lu ëpp 500 junniy sénégalais ña ngay dund ci Côte d'Ivoire waaye jaxannama gu metti la ci ñu ëpp di dund daanaka nag taxaw gi dafa des ci ñoom moo tax waa Côte d'Ivoire samp ànd taxaw askanu diaspora gaa yi nag jël Ibnou Abbas Ndiaye xam leen nag dañ ko war def seen député foofee ca Côte d'Ivoire ngir nag mu daal di taxawu leen ci jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi bari nañ fa lool macha allah waaye jafe-jafe yi ak taxawu gi des na fa lool coowal Sweet Beauté li libération ne ma jeexagul ndax nag doyen des juges war na dégluwaat ñaar mu di nag ñaari médecin yoo xam ne kenn kaa àndoon ak Sidi Ahmed Mbaye ka ca des moo defal Adji Sarr certificat médical bi las yéen kaay ne ma ñaxtu ga de ma nga ca APS RTS ak Le Soleil moo taxit CNTS FC daal dinay taxaw nag ñoom Cheikh Diop ngir jàppale liggéeykatug média d'état yi ku wax lii wax la ca des libération ne ma ndekete yoo ca coowal Fatou Anta Ndiaye ga xale bu jigéen bii mbub génnu ca xale bu jigéen bi ndekete ba mëm ma di faat Anta Ndiaye di ko xoj moo jàppoon tànk ya di dóorit Anta Ndiaye ba mu ñàkk bakkanam yéene kaay bi ne ma loo ci xamul xale bu jigéen bi fukki at ak ñaar dong la am ak lu mënti am mbokk yi yendu leen ak jàmm